Fondation 221 ñoo ñëwoon ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides amal fi ziara boo xam ne dañ ko doon indil benn conteneur boo xam ne 253 millions de francs CFA la conteneur bi nag ay jumtukaay la def yu jëm ci wàllum kër docteur maanaam matériel médical ñu fas yéene ci jàppale sëriñ bi ngir mu équiper bërëb bu fajokaay bi nga xam ne moo nekk ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi maanaam université bu Touba bi nga xam ne sëriñ bi moom lay liggéey loolee moo waral fondation 221 ñëw fas yéene ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobule ngir lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum équipement ñu def ko ci conteneur bi muy équipement bu bees tàq lépp ñu jébal ko sëriñ bi liggéey bi nag ñu ngi ko jébalee sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides ci Touba ci njiital fondation 221 di Moussa Niang ànd kook yeneen kilifa yoo xam ne ci fondation bi la ñu nekk ziar bi nag am nay kàddu yoo xam ne jib na fa ñu ànd teewlu ko. maa ngi leen di jaar di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi te wér maa ngi jiital ci sama nuyoo bi sëñ Cheikh Hakim moom mi nga xam ne ni tey liggéey bi ci lu bari ci loxoom la jaar ak sëñ Khadim Mbacké mi nga xam ne moo taxaw sama wet. fondation 221 dafa nekk benn ONG bu nga xam ne nii day dox ci wàllu social ci niñ ko xamee ci suñu njiit ci muy suñu président Moussa Niang nekk États-Unis nekk sa Detroit ñu yëngatu ci wàllu santé maanaam ci wàllu wér-gu-yaram mu nekk benn loo xam ne nii ci loolu la ñuy yëngatu ginnaaw nag bi ñu ñëwoon ci Serigne Mountakha ak woote bu mag bi nga xam ne nii woote woon na ko mooy université bi nga xam ne tey képp ku di taalibe dëkk ci dëkk bi xam nga ne liggéey université bi ñor na ko ndax woote na ci taalibe yëpp kenn ku ci ne def na ci saw doole kenn ku ci ne def na sa ñaq suñu président nag comme ñun dañoo am benn volet boo xam ne volet santé la ci wér-gu-yaram Moussa gannaaw am benn mu gisee boo xam ne nii mu gisee woon na ko ak Serigne Mountakha Mbacké maanaam lépp loo xam ne jumtukaay boo xam ne ni tey poste district sanitaire boobu da koy soxla Moussa sàkk woon ci sëñ bi pour fondation 221 dugal ci seen loxo defar ko ba mu mucc ayib